salaamaaleykum daleen ak jàmm ci seen chaîne Yada High Tech vidéo tay bi dama la bëggoon a expliquer benn logiciel boo xam ne moo lay permettre heure bu sa am ordinateur amee virus da koy supprimer te logiciel boobu doo ko installé léegi soo ko bëggee am mi ngi tudd ADW Cleaner da ngay dem Google nga bind ADW Cleaner moo nekk nii da ngay ñëw nag ci premier lien bi ñu la njëkk a jox ci premier résultat bi soo cliquer foofu noonu après dina la dugal ci site bi nga xam ne moom nga koy télécharger site bi moom moo nekk nii ADW Cleaner noonu la logiciel bi tudd boo bësee ci bouton vert bi daf koy télécharger mais soo ko télécharger bu téléchargement bi jeexee logiciel bi da ngay ñëw rek nga ouvrir soxlawul nga koy installer après dina la permettre nga supprimer sa virus yi nekk sa machine bi yëpp. logiciel bi kii moo ko développé benn entreprise buy defar benn antivirus bu efficace bu tudd Malwarebytes ñoom ñoo defar logiciel bi aussi diisul oyof na dina dem ci Windows 7 dina dem ci Windows 8 Windows 10 Windows 11 yooyu yëpp dina ci dem te bu fekkente ni dernière version bi nga téléchargé mën nga am chance pour mu dindil la virus yi nekk ci sa machine bi yëpp ak yenn logiciels yi nga xam ne dañ fi nekk te amuñu fi njëriñ mooy les logiciels espions léegi man téléchargé naa ko noppi léegi logiciel bi dama koy ouvrir affiché gul moom moo nekk nii tax ma actualiser page bi xool waaw moo nekk nii da ngay def ouvrir en tant que administrateur moom ngay def léegi da ngay xaar nag mu chargé wu bu ñëwee da ngay gis fenêtre bi ak option yi mu lay présenté pour soo ci cliquer après mu defal la analyse day analyser machine bi nag su ko analyser bu analyse bi jeexee après daf lay afficher la résultat d'analyse bi bu fekkee ni jàpp na virus dañ la indil virus yi mu jàpp ak yan programme malveillant la trouvé ci biir te en plus logiciel bi c'est gratuit moom laay copier waat nii sax denc ko moo nekk nii léegi daa am benn bouton bu nekk ci digg bi bouton bu bleu bii si digg bi rek ngay cliquer soo bëggee comment dire analyser machine bi da ngay cliquer ci bouton bi si digg bi après nga patienter boo patienter di nga gis benn barre de défilement benn trait buy dem nii du chargé wu en même temps mi ngi lay afficher le nombre de virus yi mu jàpp mu ngi lay afficher le nombre de virus ñaata virus la jàppagul fii nii gis nga je crois 13 la xam 12 léegi boo leen bëggee supprimer virus yi am na benn gisoo bu la neexee tam nga décocher yi nga xam ne bëggoo leen a dindi mais heure boo cliquer ci bouton bleu bii nii après boo defee continuer processus yi si machine bi yëpp dañuy arrêté léppay arrêté fenêtre yi nga tijji yëpp day fermé wu même enregistrement bi ma nekk di def day arrêté moo tax du ma ko bës. xam naa damay bàyyi yéen ngeen defal ko seen bopp parce que su ma ko bësee nii dina supprimer virus yi mais aussi enregistrement d'écran bi ma nekk di def mooy ni may enregistrer vidéo bi nii dafay arrêté logiciel bi daf koy arrêté loolu moo tax du ma ko cliquer. voilà soo bëggee jot suñu yeneen vidéo nga abonné soo cliquer sama photo profil foofu ngay abonné wala nga seetaan ñaari vidéo yi bu la si neex